bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa as'adu an la ilaha illallah wa as'adu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi ñoo ngi leen siyaare bu baax di balu ak ñëpp di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala boolu ñu bal te nangu suñu jaamu yàlla yépp jéggal suñuy bakkaar. mu mel ni ñëwaat nañ ak yéen jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak mbokk yi di ci laabirante ñoom di ci fàttalante. mel ni tey ñëwaat nañ fas yéene continuer jotaay bi nga xam ne ubbi woon nañ ci keroog mooy baat bii di alhamdulillah mooy sant suñu borom tabaaraka wa taala. xam ngeen ne mbokk yi sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala lu bari ngëneel la, lu bari tuyaaba la, doon kàddu goo xam ne nii daa mel ni kàddu gu oyof la, waaye kàddu gu rëy la, kàddu goo xam ne nii mën naa feesal ay balaas ak yomal xiyam. tax na kon nañu bari lu ñu sant yàlla bu baax a baax. jotaay bi paase nag andi woon nañ ay tegtal ci alxuraan ak ay ngëneel yoo xam ne alxuraan andi na ko ci baat bii di alhamdulillah. kon dafa mel ni jotaay bi paase andi woon nañ ci alxuraan ay tegtal yu wane ne sant alhamdulillah tuyaaba ji ci nekk ak ngëneel li ci nekk. kon tey nag ñu fas yéene andiwaat ngëneel yi nga xam ne tegtal yi nga xam ne sunna andi na ko, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw bu ñu andi alxuraan tegtal yi ñu ci joxe, ñu andi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel li nga xam ne joxe na ko ci sant ak it màggaayam ak yoolam ak tuyaabaam. xam ngeen ne mbokk yi sant suñu Boroom tabaaraka wa taala lu war ab jaam la, ndax suñu Boroom tabaaraka wa taala moo ñu bind di ñu wërsëgal, di ñu sàmm, di ñu aar. kon kooku julli fu mu toll rek war nay bari lu mu sant suñu Boroom tabaaraka wa taala. kon xam ngeen ne alhamdulillah baat la boo xam ne nii baat bu bari ngëneel la, baat bu bari tuyaaba la. moo tax ëllëg yowmal xiyaam am na benn drapeau boo xam ne nii suñu borom dana ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te drapeau boobu mu ngi tudd liwaa'ul hamd, maanaam mooy drapeau cant. ëllëg yowmal xiyaam moom la jëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tiim ko ak mboolem yonent yépp ne ci suuf drapeau boobu, ak mboolem gaa yu baax yépp nekk ci suuf drapeau boobu. moo tax mu ne wa bi yadi liwaa'ul hamdi wala faqr. nee na moom mooy tee drapeau boobu bu ëllëgee ci loxoom, te nee na kat wax gi ma koy wax jubluma ci ndamu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ëllëg yawmal xiyaam am na drapeau boo xam ne nii suñu borom dana ko tiimale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tiim ko mboolem yonent yépp ak gaa yu baax yépp nekk ci suuf drapeau boobu. drapeau boobu ñu ngi ko tuddee liwaa'ul hamdi, mooy drapeau cant. ndax boo gisee drapeau boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moo gën a sant yàlla ci mboolem mbindeef yépp. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mboolem mbindeef yépp moo ci dàq sant suñu borom tabaaraka wa taala, moo ci ëpp lu muy sant suñu borom tabaaraka wa taala. drapeau boobu it ñi nekk ci suufam, ñi nga xam ne ñoo gën a jege yonent bi, mooy ñi nga xam ne it ñoo dàqoon a sant yàlla, ñoo ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam ñoo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suuf drapeau boobu. kon mbokki loolu rek tuyaaba ju rëy la, ngëneel lu rëy loo xam ne ni baat bi di alhamdulillah am na ko. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci biir àjjana kër goo xam ne ñu ngi ko tuddee kërug sant. mu ne jullit bi bu fekkee doomam ju ndaw dafa faatu, nee na suñu borom day wax malaayka yi, yéen de jël ngeen sama doomi jaam ba. ñu ne ko waaw. mu ne jël ngeen meññetu xolam de. ñu ne ko waaw. mu ne jël ngeen kum gën bëgg ci xolam. ñu ne ko waaw. suñu borom neen àllum wax nag. ñu ne ko moom def laa sant wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. suñu borom ne tabaxal leen ko ak kër ca àjjana te ngeen tuddee ko këru cant. kon mbokk ngeen gis ne loolu xewal gu rëy la goo xam ne suñu borom defal na ko jaam bi nga xam ne ñu ngi koy sant.
koo xam ne suñu borom moo la ko joxoon bu ko neexee jël ko ta doo ci am benn kii, waaye bi mu ko jëlee nga sant ko suñu borom yokkal la ci beneen tuyaa ba tabaxal la kër ci àddina tuddee ko këru cant. kon mbokk yi nga gis na loolu, kon loolu cant lu rëy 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 la. ba tey bokk na ci ngëneeli sant suñu borom tabaaraka wa taala màggaay yoolam ak ngëneelam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alhamdulilah baat boobu dana fees balaas bu ëllëgee. nee na sa balaas yi ngay feesal bu ëllëgee bu ci alhamdulilah nekkee da koy feesal. moo tax mu ne subhanallah walhamdulillah, ñaari baat yooyu dañuy fees diggante asamaan ak suuf. xool mbokk yi loolu, nee na subhanallah walhamdulillah, nee na ñaari baat yooyu dañuy fees diggante asamaan ak suuf. kon mbokk yi cant kon mbiram lu màgg la, ab yoolam it lu rëy rëy la. lañ ci jëlee ci ak pay ak yool loolu moom suñu borom tabaaraka wa taala dong moo ko xam. sant nag dañ koy bëgg jullit bi waxtu nekk, waaye rawatina nag am na tolluwaay yoo xam ne ni bu ci jàmm bi tolloo nag rawatina foofu dafa war a gën a bëri lu mu sant suñu borom tabaaraka wa taala. am na tolluwaay yoo xam ne ak jamono yoo xam ne ni foofu lañu gën a sàkkoo jullit bi mu sant borom tabaaraka wa taala. bokk na ci tolluwaay yi nga xam ne dañu bëgg jàmm bi sant yàlla mooy bu nëppee ci jëfandikoo aw ñam wala ak naan, boo lekkee ba pare wala nga naan ba pare bëgg nañ nga sant yàlla alhamdulilah. ndax ñaar yooyu kat day loo xam ne doomu aadama mënu koo may boppam. doomu aadama lu xam-xam bi bari bari, technologie bi lu mu yaatu yaatu, kenn mënta defar lu ñuy lekk wala nga defar lu ñuy naan ci loo xam ne ni jëlewoo ko ci lu suñu borom defar déedéet. moo tax suñu borom ne fal yansuril insaanu ila taami inna sababna al maa sabba. doomu aadama ndax xool na li muy lekk fu mu jógee. daa wax ne moom suñu tabaaraka wa taala moom moo sotti ndox mi mu taw gàncax gi ñor ñu ci jëfandikoo. loolu moom ba léegi kenn mënta lekk lu génn lu suñu borom tabaaraka wa taala saxal ci gàncax gi wala ci jur gi déedéet. ba léegi nii kenn mënta lekk loo xam ne nii bàyyi ko ci gàncax gi suñu borom gi wala ci juram gi déedéet. kon moo tax kon jàmm bu lekkee pare na sant suñu borom tabaaraka wa taala. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku lekk aw ñam ba pare daal di wax alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqani min xayri hawlin minni wala quwwa xufira lahu ma taqaddama min sanbi. nee na ku lekk ba pare ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wi jàppandal ma ko wërsëgal ma ko ci loo xam ne du samay pexe du sama kàttan. nee na ko wax loolu suñu borom dana ko jéggal li jiituwoon ci ay bàkkaaram. ba tey bokk na tolluwaay yi nga xam ne dañ bëgg jàmm bi sant borom tabaaraka wa taala mooy ci biiru julli. booy julli rawatina nag bu siggee ci rukkoo wax sami allahu liman hamida. bu fekkee yaay julli yow kenn na nga wax rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii. bu fekkee da nga julli ci gannaaw ilimaan it na nga ko wax nank doon jëru nga koy wax ca kaw waaye na nga ko wax. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jiite saaba yi benn bis ba mu ne sami allahu liman hamida am ku ne ci gannaawam wax rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk booba yonent bi dana sami allahu liman hamida yàlla dégg na ku ko cant. kooku ne ci gannaawam daal ne kon dama nit maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu paree mu ne waaw ana ko doon wax sama gannaaw rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii sama gannaaw. benn waay ne ko man mii la de. mu ne ko bi nga ko waxee de gis naa fanweeri malaayika ak lu topp di ko njëkkalante kenn ku ne maa ko njëkk bind ngir bari gum bari tuyaaba ak réy gum rëy. kon mbokk yi loolu lu màgg la lu bari ngëneel la. ba tey bokk na ci barab yi nga xam ne dañ bëgg jàmm bi mu fay sant suñu tabaaraka wa taala mooy lépp lu muy def te mu am solo nekk lu am njariñ mu tàmbalee ko ci sant yàlla. lépp looy def baa nga koy wax mu doon lu baax na nga ko tàmbalee ci alhamdulillah. moo tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu lii di xutbatal aaja mooy alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. loolu mooy xutbatal aaja. lépp lu jul bi def ba moo koy wax tam doon lu am njariñ rek dañuy bëgg mu ubbeeku kàddu yooyu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
masaana daloo yëre bu yees moo xam yëre la wala kaala wala mbubb wala tubéy day wax ne allahumma lakal amdu anta kasawtani as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunia la wa a'udhu bika min sarrihi wa sarri ma sunia la loolu mooy ñaanuk daloo masaana daloo yëre yu yees loolu lay wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne maa ngi sant suñu Boroom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo ma woddu yëre bii yàlla maa ngi lay ñaan lépp luy ay aw yiwam ma ko defal waaye it maa ngi muslu aw ayam ak ayu loo xam ne moom la ko defaree kon loolu alayhi salaatu wasalaam daan na ko wax masaana daloo yëre bu yees bokk na ci barab yi nga xam ne bëgg nañ jàmm bi dafa sant Boroom tabaaraka wa taala mooy bu jàmm bi tislee xam nga ne mbokk yi xéewal tisli xéewal la gu mag bu suñu Boroom defal jàmm bi moo tax kon jàmm bi bu tislee war naa sant suñu Boroom tabaaraka wa taala ci xéewal googu moo tax alayhi salaatu wasalaam moom nee na kenn ci bu tislee na wax alhamdulillah te dend ak moom ne ko yarhamukallah buñ ko waxee yarhamukallah moom it mu waxaat ne yahdiyakumullah wa yuslihu baalakum kon loolu it dañ ko bàyyi xel bu baax a baax boo tislee danga war a sant yàlla ne alhamdulillah te nga wax ko ca kaw ndax ñu mën koo dégg man laa ñaanal yërmande yàlla ndax fekkee dangaa dis te waxu alhamdulillah kon kenn amul droit wax la yarhamukallah kon balaa ñu la wax yarhamukallah faaw dangay wax alhamdulillah bañ dégg ko soxlaa mën a wax yarhamukallah te yarhamukallah mooy kooku dalaa ñaanal yërmande yàlla waaye da ngay gis ñu baree bari bu dislee du ñuy wax dara te loolu tuyaaba la alhamdulillah jooju ngay wax sant yàlla ñaanal yërmande yàlla kon loolu mbokk yi dañ ko bàyyi xel bu baax a baax mi ngi mel ni koo xam ne ni dangaa nuyoo te kenn dugg la rek ndax boo nuyoo te kenn dugg la amul droit man laa fay asalaamaaleykum ngay wax ñu dégg ko soxla na waaleykum salaam ba tey lii boo dislee wax nga alhamdulilah ñu dégg ko moo tax ñu mën laa wax yarhamukallah kon foofu it ba tey bokk na ci barab bi nga xam ne bëgg nañ jaam bi di fa tudd borom bi tabaaraka wa taala di ko sant ba tey bokk na ci barab bi nga xam ne bëgg nañ jaam bi di fa tudd borom bi tabaaraka wa taala lu baree bari mooy boo gisee sa mbokkum jullit suñu borom teg ko am nattu moo xam laago la wala daal ay cëram manki da nga wax alhamdulillahi alladi afaani mimma nibtalaaka bi wa faddalani ala kasir min xalaqa tafdila ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis ku yàlla nattu nga ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma jàmmal musal ma lii moo nattoo gënal ma ci ñu bari ci mbindee fi nee na ku wax loolu natt boobu dal kooke de du la dal kon loolu it dañ ko bàyyi xel bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa gis koo xam ne nii ay cëram dafa manki ba mu laago yàlla nattoo kooku alhamdulillahi alladi afaani mimman ibtalaaka bi wa faddalani ala kathiri min xalaqa tafdila nee na képp ku wax loolu suñu borom de daal la musal ci natt boo dal kookee yàlla daal di musal ba yow du la dal ba tey bokk na ci li nga xam ne ab jullit war na koo bàyyi xel mooy di sant yàlla bu nekkee ci mbégte ak bu nekkee ci xat-xat bu nekkee ci tiis bu nekkee ci tartal mboolem ay tolluwaayam yépp na ci sant yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala ndax xat-xat yi nga nekk tiis yi nga nekk boo xamoon loola ci Boroom tabaaraka wa taala di fegal ak la naroon dal ëpp loolu fuuf suñu Boroom wotee ko loolu boo xamoon loola danga sant yàlla bu baax a baax a baax ndax lépp loo dal rek jàppal ne suñu Boroom mën naa teg lu ëpp loolu fuuf kon nag boo xamee loolu rek lépp loo dal rek ngi sant suñu Boroom tabaaraka wa taala moo tax soxna Aysata radiyallahu anha mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono bu nekk de dana sant yàlla nee na bu gisee lu ko bégloo mu ne alhamdulillahi lasi bi nixmati tatimu saalihaat maa ngi sant yàlla mi nga xam ne lu am ci lu baax rek mi ngi amee ci xéewalam nee na bu gisee loo xam ne ni lu ko neexul it day wax alhamdulillah ala kulli haal maa ngi sant yàlla ci bépp melakaan lépp lu xew rek maa ngi sant yàlla moo tax ñu ngi nettali ñoo xam ne ni Omar ibn Abdul Aziz da leen tegoon ci gox yi ñu nekk ay gouverneur mu am benn gouverneur boo xam ne ni mas na ko bind leetar moom Omar ne ko man de dama nekk foo xam ne ni xéwal yi dafa bari lool ma jàpp ne ñi fi nekk ni ñuy xéwal yi mënuñu sant gu ñu toll
ne ko man daal nekk naa ci barab boo xam ne daal gox boo xam ne daal xéwal yi dafay bari lool, moo tax ma jàpp na daal ñi fi nekk daal di xéwal ci xéwal suñu borom yi daal mënuñoo sant gu ñu toll. Omar daal koy bindaat daal ne ko yow de jàpp naa ne sa xam-xam weesu na foofu, ne ko xanaa xamoo suñu tabaaraka wa taala xéwal gu mën a xéwal jàmm bi doo xéwal ga rëy rëy bu ni alhamdulilah rek lam ca jëlee moo gën xéwal gu fuuf moo ko ëpp fuuf, ak lu xéwal ga rëy rëy nag bu ni alhamdulilah rek alhamdulilah googu moo ëpp xéwal gu fuuf ëpp ko tuyaaba. ne ko xanaa jàngoo ci alxuraan suñu borom di wax ne Daawud ak Suleymaan suñu borom ne wala xadd aataynaa Daawuda wa Suleymaana xilma, suñu borom ne Daawud ak Suleymaan de jox naa leen xam-xam te mbokki xam ngeen ne xam-xam moom moo féete kaw lépp. suñu borom ne Daawud ak Suleymaan de jox naa leen xam-xam, suñu borom neen waaye ñoom nag lañu wax bala suñu borom joxe xam-xam dañ ne wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. ñoom gannaaw bi la suñu borom joxe xam-xam ñoom kat ñoo sant yàlla xéwal googu yàlla defal leen ñoom ñaar mooy Daawud ak Suleymaan. lu ñu santee mooy dañ ne alhamdulillah ñoo sant yàlla mi nga xam ne moo ñu gënal ci lu baree bari ci jaamam ñi nga xam ne ñoo ko gëm. mu ne xanaa gisoo itam waa àjjana bu ñu demee ba dugg àjjana te àjjana moom amul xéwal gu ko féete kaw, xéwal lu mu rëy rëy dugg àjjana moo ko ëpp xéwal. te waa àjjana bu ñu duggee àjjana la ñuy wax foofu mooy alhamdulillahi lasi sadaqana waxda, ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne lam ñu déggoon def na ko. foofu moom lu ko lañ mën a wax waa àjjana loolu lañ mën a wax alhamdulillahi lasi sadaqana waxda. kon nag xéwal lu mu rëy rëy mënoo caa weesu alhamdulillah. nag xéwal gu mën a am ci àddina xéwal gu rëy dugg àjjana moo gën a rëy. moo tax Omar nag kon xanaa kon yow sa réew moom ngay wax naan xéwal yi ñoo bari bu ñoo sant yàlla, xanaa dañ ñoom seen xéwal lu mu rëy xéwalu dugg àjjana moo gën a rëy. te waa àjjana moom ba ñu duggee àjjana la ñuy wax mooy alhamdulillah. kon mbokk yi nañ ñu bari lu ñuy wax alhamdulillahi amdan kasiran tayyiban mubarakan fii kama yuhibbu rabbuna wa yarda. kon mbokk yi nañu bari lu ñu sant yàlla ndax kat sant suñu tabaaraka wa taala kat moo ñu war. suñu borom nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, suñu borom nee na su ngeen bëggoon a wàññi li ma defal ci ay xéewal mën leen ko takk. xéewal suñu borom nee na fekk leen ko bëgg wàññi bëgg ko takk suñu borom nee na mënu leen ko, ndax xéewal bari na koo xam ne ni kenn mënu koo takk, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu koo lim. kon daal alhamdulilah rek alhamdulilah. moo tax mbokk yi kon baat boobu de baat la boo xam ne ni baat bu bari tuyaaba la, baat bu bari ngëneel la. ba tey am na benn waay bu mës a ñëw ci ku baax di ko jàmbat da ko man daal xam naa daal dama amul ay xéewal daal, xam naa daal dama gàtt wërsëg daal, xam naa daal ay xéewal daal laa amul. moo wax pare waaj na ko waaw ndax sa bët yi ku la ci fayoon téeméeri junni danga ko joxe, mu ne ko déedéet. moo ko sa lamiñ wi ndax ku la fayoon téeméeri junni danga ko jox, mu ne ko déedéet. moo ko sa loxo yi ndax ku la joxoon téeméeri junni danga ko jox, mu ne ko déedéet. mu lem cër yëpp cëri daj cër mu ko wax rek mu ne ko déedéet. mu ne ko yow li nga yor ci ay téeméeri junni kenn xamul nu mu toll. kon na war kaa sant suñu tabaaraka wa taala bu baax a baax ci xéwal googu moo defal. ndax kat mbokk yi yooyu ku ko yor day mel ni yëgoo ko, waaye ñi ko ñàkk ñoom ñoo xam xéwal googu. li xéwalu bët ngay gis, xéwalu dégg, xéwalu tànk am say it mën koo dox, xéwalu wax, mbokk yi loolu yooyu képp ko am doo ko yëg, doo ko bàyyi xel. waaye ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne amuñ ko, ñu ko ñàkk dëgg-dëgg ñoom ñoo koy bàyyi xel. moo tax mbokk yi kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne suñu borom defal nañ xéwal yoo xam ne ni xéwal féetoo ko kaw. dégg nga suñu borom jox la ak wér, jox la kàttan, jox la sam xel manqué wut, jox la xel mat sëkk. mbokk yi da nga war a sant yàlla ndax gis nga fi ñoo xam ne nii wéruñ, gis nga fi ñoo xam mënuñ, loolu lépp suñu borom musal la ci. kon li nga war def rek mooy bokk ci ñi nga xam ne mooy as-saakirin, mooy bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant suñu tabaaraka wa taala. loolu lépp nag iblis mooy
moo koy def moom yitteem bi gën a rëy rek mooy fexe ba nit ñi ñu sant suñu Boroom tabaaraka wa taala te xam ngeen ne mbokk yi loolu moom bokk na ci mooy gën a bon moo ñàkk sant suñu Boroom tabaaraka wa taala te xam ngeen ne mbokk yi xéwali suñu borom yi xéwali yaatu na yaatu goo xam ne ni kenn mënu ko takk kenn mënu koo lim kon daal nañuy bari lu ñu sant suñu Boroom tabaaraka wa taala jamono bu nekk ngay gis ay nattu ak jafe-jafe nattu yi lu mu bari bari jafe-jafe yi lu mu bari bari xéwali moo ko ëpp fuuf ama nattu yi lu mu bari bari ak jafe-jafe yi lu mu bari xéwali moo ko ëpp fuuf lu moroomam nattu yi léeg-léeg rek lay gaar da nga toog lu yàgg sax dara du la jot des fois nga toog ay ñaari weer ñetti weer dara du la jot waaye benn bis ngay feebar wala ñaari bis rek koo laaj nga ne man fan yëpp damaa feebar fan yëpp wéruma te tong ay weer waa tong at sax dara jotu la waaye ñaari fa ñett ngay am rek ak wér di gaar la koo laaj nga ne ko yii fan yëpp wéruma fan yëpp wala sax suñu borom du la wërsëgale ngay am xéwal di liggéey sa liggéey baax di dox benn bis ñëw dara yàqu ca ba dara réer ci rek koo laaj nga ne yii man sama liggéey dafa yàqu sama liggéey yëpp dafa yàqu mbokk yi loolu lañu ko wattandiku nañu sant borom tabaaraka wa taala nañu sant borom tabaaraka wa taala ndax mbokk yi xewal yi bari na lool moo tax suñu borom ne wa qalilun min ibadiya shakur ñu néew ñoo sant yàlla ñu néew ñoo sant kon mbokk yi boo dendalee xewal ak nattu yi boo comparé woon nattu yi leen lal ak xewal yi suñu borom di xewale nga xam ne kon xewal yi mu ëpp fuuf nattu yi te kat nattu yi kat dara du ci pertement nattu yi dara du ci pertement ndax léeg-léeg daraja la joo xam ne suñu borom bëgg na la ko yëkkatil te jëfoo lu ko jar suñu borom tegal natt boobu ngir mën laa yëkkati mën laa yëg ci dara yooyu kon mbokk yi loolu nañu ko bàyyi xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne man de yéemu naa ci mbirum jullit ñu ne ko mu ne bu amee xéewal sant muy aw yiw ci moom bu amee nattu muñ muy aw yiw ci moom kon daal julli bi daal dara du pertement kon loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax kon daal yàlla na suñu borom boole ñi nga xam ne ñooy saakiri ni mooy ñi nga xam ne dañ koy sant fu ñu toll te mbokk yi sant yàlla de loo xam ne lu oyof la ci làmmiñ waaye lu diis la loo xam ne nii tuyaabaam yàlla rek moo ko xam kon mbokk yi dañuy bàyyi lu ñu sant suñu borom tabaaraka wa taala xewal yi yaatu na lool mënuñ koo sant dañuy jéem rek xewal lu mu bari boo ne alhamdulilah rek alhamdulilah mu ëpp fuuf la ngi jëlee tuyaab moo ëpp fuuf xewal googu ndax àjjana li muy rëy lay màgg ña fa dugg la ñuy wax alhamdulilah la ñuy wax kon nag mbokk yi yàlla na suñu borom boole ci ñi nga xam ne fuñ toll lañ koy sant wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu